السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقينا إلى البنيو إلى زيارة دي يعني الله يروي جب سيدي يروي رمضان ندلكوتي بسم الله الرحمن الرحيم وتليكوتي الحمد لله رب العالمين لنيتي افتخيتي جامو يالله يب يالله ننقل نكو كنو دلو سيتاي دي ماتولي ليغي يي نيو تامبلي وون موي وقتان رك جار جار يونت بي صلى الله عليه وسلم تا جامونو بن ويسونو وقتان وون اك مودم وقتان لن سي اي جيكوم وقتان لن سي اي واخ يوم دان واخ تاي جينو ديك كون دي تامبلي سي ginaaw yonante bi sallallahu alayhi wasallam ginaaw bu laqo ba wuy ci boromam xew xew ya ci am lolu sax du guddu waye dañ ci dar rek tuddu ci tuti la ca des moy soxnaam yi mu bay kenn ku ci ne danañ dar ci aw turam wax dara ci ay jikom ba git mu doon roy teef ci jigéen ñi ndax yonente bi li ci alquran wax moy laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana bi mu doone rawteef nak te yalla yabal ko ci ñaari ndiji bop yi muy nit ak jinne yabal ko ci goor ak jigen ba lu mu ci dine ji rek bu ne goor ni jigen innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati amul len lo xamanteni yalla mo ci wax ak goor ni to wax ci ak jigen ni kon buñu ande soxna yi yonent bi yoy suñu mbokk jigen yi kon dañu am roy royu kay yi mëna roy ñom itam lolu moy sababu ñu bëgg leena tuddu kenn ku ne ci ñom andi jikko ye ak lañ cey dege xam nga ni yonent bi bu mu fi joge ba noppal nag ba mu leer mu tàmbalee siiw ñi ni noppalu na ñi ni mënta nekk ñu seen coxeel te loolu ak nit it jamono bu ne loolu daf ciy feeñ nit moom fu mu mën a toll ci ay daraja rek dafay nekk ci biir cadre doomaaram nite boobu moom la Omar ibn al-Khattab feeñal muy bi ñu ne yonente bi noppalu na dafa génnee jaasi ni képp ku wax ni faatu na naa dagg sa bopp ci sama jaasi ji ndax yonente bi du faatu mënti nekk daan nag na Moussa defoon dem ab diir di deyaale ak boromam noonu la yonente bi def waaye dana del siraat te bépp naa fekk bu doon wax ni faatu na dana rey bu ñu bi mu nekk di wax jooju Aboubacar ñëw ba mu ñëwee yàlla ba ci ne yonente bi sansam mu muri ko daal di koy fóon dal di koy muuraat dal di ñëw ci biir mbooloo mi taxaw fekk Omar taxaw mu ne ko Omar toogal waaye toogut Aboubacar dal def xutba bu gàtt te làmb lu bari dafa wax ni man kaana yaabudu muhammadan fa inna muhammadan qad mat wa man kaana yaabudu llaha fa inna llaha xayun la yamut ñi nga xam daal bis ni ki tey ku daan jaamu Mohamed na xam ne Mohamed faatu na bis ni ki tey koo ci xam ne yàlla nga daan jaamu nag na nga xam ne yàlla kuy dund la te du deba mukk daal di tawee aayab wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadura llaha shay'an aaya boobu yi mi ngi wàccoon ci xarib Uhud bañ dikkee déclaré ba ibnu qim a waxee ni rey naa Mohamed ba ñen na ci julit yi seen pas-pas xaw a daan ñen ñi daw ginnaaw biñ demee ba xam ne yonente bi faatuwul ñu daje ci moom ginnaaw bi la yàlla wàcce aaya yu di ko dale ci kaw julit yi di leen xamal ne leen Mohamed kat dudul ab yonent te ay yonente jaaru nañ ci jëkk ko bu faatoo bu dee mbaa ñu rey ko ndax da ngeen di dellu ci la ngeen nekkoon du naa ci yëfar ku ko ci defit ba wàññ yàlla dara aaya boobu lu ko Aboubacar taree Omar dafa wax ne dafa mel ni tey ji la aaya di wàcc ñu daal di nekk ci jaaxle gi nag ak jaaxle daj kapp saxaaba yi mbirum xilaafa gi yëpp
fofé wax nañu tambalé ni wéranti nañ ku wara wotu wérantali ñi ni muhajirun yéku wara wotu ñi ni lansar yéku wara wotu muhajirun yeneen ñun ñoko jëk top ñoy ay mbokam kon wotu ko ka koy wotu ci ñun ñi la wara bayiko lansar yi ni ginaaw dañ ko bëna xalaawon ci abdakam bam joggé fa ñew ñu fat ko ka koy wotu ci ñun la wara bayiko li amna dëkk ñi dañ ci yéranté sallallahu alayhi wasallam way ginaaw bi yalla def tawfiq ñu deppo ci Abou Bakar war ko wotu wax nañu Omar mo jëk jaayante dina bi magi sahaba yi ñew ba lepp dajé ci kaddu Abou Bakar war doon khalifa yonent bi dañ yonent bi fa lañ ko bayyi ci nek ba sahaba yi dem diko jullé kan par kan diko jullé ba mag ñu jaax jigen ñi ñew jullé ba xalé yi sax ñu jakk ko jullé mu nek fa altina yandu ba ngon def ba talata ci guddina ko lañ ko denc moy tesso dajon kap ñepp yakko legi nak mu baye fi ñaari ngey yoy mo waxon ci ginaaw muy alquran ak sunna baye fi sahaba yi ñu ko leer nonu bayon sahaba yi ñu ko leer nak def ay futuhat fu di ni wara ag ñu agale ko fa non la fi baye juroom ñeent ci soxna juroom ñeent ci soxna la fi yannabi sallallahu alayhi wasallam baye muy ak dagle mu ko yalla jaglal man lan ni kon yonent bi dencion na fukki soxna ak ben fukki soxna ak ben juroom ñent ñi fi la len baye mu melni limu soxna yoy nak don na wax ju bari ci ñi non diine wax ju bari wax nañ ko ci di dal ci kawam jaare ko ci soxna yoy amna ñuy wax banan koku nituk banex la won waye nit ku jëm ci yalla do tak ay jabar yu bari te muhammad ay jabar bari kep la fi baye lepp amna ay nonu islam yi ko wax waye ñooñu ku leen di tontu da ngay wax rek ñu yonenté bi bu muy doon gone banim amé juroom ben fukki at ak ñett li fi joggé ku ko xam rek ci ak fagu nga ko xam ak sori gum sori mbiri banex kenn mësu ko gis mu jog baña bappam ni da fay séti xalé bu jigen kenn mësu ko jog gis mu waaj ni da fay dem kër jigen ngir waxtane fa lolu ñako xam ci ak ngeel benen ba ci ak mu jëm lolu lañ xam ci mo dama xam nak tuba bu nekk ci europe ba mu nekk asib ten rek li jëfëndiko xelam ak xolam di bind xagnu sax bu jëfëndiko xel dina ko tek ci en waye ak xolam lay jëfëndiko di bind di dal ci kaw yanta bi di wax lu ko ne ko mu waxale mako waye ñako xam du nek mom rek li lañ xam ci mom kenn ma sa deg ñu ñu yanta bi dana dem ci faw kay kenn ma sa deg ñu fekk ko ci birab bu ñu naan sangar kenn ma sa deg ñu ne and na ko jigeen jum denc lu ma so deg ci histoire tam la ci ak daw ba ci magam kon lolu nonam yam jamono ci la ñu gën ko non ci aduna bi tuma lay mom kenn ci ñoom mësu ko xëpp ta ñu gënon xër ci xam lu koy manké bokk dina nak ñu ñal xam lu koy manké bokk kep mo leen ñoron ñu dund ak mom bam jëgé fi ta lolu mësu ko xëpp kon keneen ku ñew diko xalaat diko wax mëna am da ngay manké sa bokk sax yow soxna yi ki mu jëk dañ ci moy soxna Khadija bintu Khuwaylid muy fan sim jëk dañ ci bimu koy denc mom yantani mi ngi tolik ñaar fukki at ak juroom soxna sosi it fekk amoon na borom kër jëkk yantani sallallahu alayhi wasallam ba am ak moom ak njaboot borom kër ba nag ba mu faatu bi ko yante bi denc mi ngi tolik ci ñeen fukki at muy soxna si yante bi tolik ñaar fukki at ak juroom dégg li yonente bi yor soxna sosi it muy soxna Khadija tekkul keneen tekku ci kaw ba nim faatu mom Khadija dekk yonent bi di gadda demuy faatu amna lu upp juroom ben fukkat yonent bi tollu ci ñen fukkat ak nangam di jégué juroom fukk kon yonent bi amna Khadija lu mat ñaar fukkat ak juroom ta dolli wu ci kenen ba ni Khadija faatu Khadija limuy dondu mag nga xamni ko yonent bi tak amna ñen fukkat moom la gënoon sopp ci ay soxna moom la moo ko gënoon ci ay soxna su taxee gi mu ko sopp
dem na ba soona ci fatul yag bam yor yenen soxna waye da fay tuddu khadija lu bari diko fateliko ba firange sax dana dugg ci seen xel ci lool soona aisha day wax ni yonenta bi dawul khawajen kar gi ta tuddul khadija tag ko ay wax na dana bes amna ben bes mu deg mbokum khadija mu wax xayna rakam lola magam yentu dan ci xoko len sa bo waxe dafa fakk khadija sama xel da dem ci khadija sona aisha ni ko firage duggé fofu neena maniko khadija lum don xal won dara lut ak magam bo xamna fatuna bu yagg te yalla wotalal na la ko wotalal na la ñuko gan ñu yentu nar ñuko dedet والله يالا ووتالالوما كوكو غان ناخ باما نيت ني ودي لاما گامون باما نيت ني بايي لاما جابون ديمبليما سي علالام تا بابا نيت ييب خاجما سيني علال تا سي مامت لاما يالا ورسغالي اي دوم كون يالا مويما كوكو غان ان لول لا يانتي لي تانتو سونا عائشة رضي الله عنها ملي تخال جي يانتي بي امون سي خديجة lolu kuko xol da nga xamni du ciofeluk banex du ciofeluk attar du ciofeluk ak ndaw waye jëmm xelum khadija ak jikom yi rafet ak matale ko leen ak jitu gim jitu nit ñi ci ak ngam dum ya ay nubuwa gi loolu moy li sababon ciofel bi yenenbi sallallahu alayhi wasallam am fi kon lana don royteef ci jigen ñu xamni tafel bi dox digante goor ak jigen du tarub kaw rek yam ci mais dañu tarub kaw nit dañu ci sop nit waye bu ba lol lañuy tuddé ak model nga xamni day melni lu romb rek di jangé do waye tafel deug go xamni dalay top ba ci sa bir banel la la ko mëna may ay jikko lay do kon soxna khadija liko may tiofel gogu ci yaronata bi sallallahu alayhi wasallam ay jikko yu rafet la yum ande ak mom ganna bu khadija fato mu doora den ci kagn wax as-sayyida sauda bintu zam'a kagn wax sauda moy ñaare lu soxna bi mu den ci ginaaw bu khadija fato mom dafa don ko xamne momitam borom kërëm ci ñu gadda yoon demone éthiopie ci la bokk waye dafa gadda ay and ak mom dem éthiopie far soppi ko don ak nasran don fa nasran ba fofa la faato ban faato nak soxna ci di sawda wiyet lool amul ko ko jabote bu del ci waté ci ay wa kërëm mën na am ñu forcé ko ci ak kéfer ta bu boba lor ju metti dana ko ci tek lolu mo waral yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fete woko dante ko ngir terale ko ci ngamam gu deug ko mu gam koku kon degg nañu ci batay ni jigen warna am desson bopam ci ak gam nga xamne du sukkandiko ci jeukar jum andal jeukar ja weddi du sukkandiko ci ay baye ak nday te lolu alquran joxon nañu ci misal ci soxna sayyidatu maryama ak asiya mom dal xam di jundi ni baraballahu masalan lil ladina kafaru ra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta 'abdayni min 'ibadina salihayn fa khanatahuma fa lam yughniya 'anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhulan nara ma'a dakhilin ak yalla dina jox julli ji misal ci soxna nuh ak soxna lut ñu ñu nekkon ci ron ñaari jaam yu baax waye dañ leen war war ga moy ñak gu ñak and ak ñom ci pass pass ba taxna ci wa sawar lañu bok dan wa darballahu masala lil ladina amanu ra'at fir'auna ñi nga xamanteni dañu gëm ba tay yalla dañ leen jox exemple ci soxna fir'auna ci ni manam dele yefar yi la jox exemple ci ak kefer de ak ni ak ngeen meuna jiddo ci biir kefer lir mu jiblo won jelle di len ak kefer meuna jiddo ci biir ngam tax man wa dabbal la masal lil lasina amanu ra'at fir'auna
إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من أخي الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفعنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من خانته. وجو خيار مساجين سخنص فرعون عندني لن أفسد ديخته كي دومي عمران لا تبع أبي فرلهم لن أفسد ديخته وان لاغي لمو يدي علي واخني يولد ليل في النهار ويولد النهار في الليل سون سير فوفي رك ليار موي بروم كرم لا اندال تي اك غام ني دم ايتوبي مو ساتو كو دون مسان فاتو فام مو دغ تي اك غامم با يالا تريلي كو يانتو سون سام دنجو فاف ني ديبلو جاخي مساج تي ني كون جيجن ورنا ام دي سون بوبام تي اك غام با دو خول دو تا خول باي دو تا خول بروم كرم كو يار dimi ak ngam mbirum yalla la mo xamni yalla moy set ko ko neex mu tabal ko ci xolam gëna bam ci tabbe yit nak ci so bop moko jallale soxna aisha domi al bakkar moy ñettelu soxna yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mom digo yaronte bi dañ ci ñu tollu ci juroom ñentat bobu yaronte bi amna juroom fukki at ak juroom wala jégen juroom fukki juroom nan nan mom la yaronte bi dañ ci ab jang mu melni goram legu yonante bi doxale digantem ak Abou Bakar ci dalul ak pay gum ko djublo fay ci andu gu rafet gi mu andak mom ci fi ci dundu adu lakh Abou Bakar moy ci xaritow nak yonante bi sallallahu alayhi wasallam jek nubuwa gi dina dina bu nugo gi ñewé deggal gum ko deggal ak set xam gum xam ni musu ko xam ci ay taxam tax na lepp lu yonent ma sax ba am sax ñu reng reng ba ci am ñatalé Abou Bakar bu ñewé dina way moko wax bu ñu na mu ñu ko wax deug kon deug ba tax ñu diko woyé as-siddiq siddiq nak martaba bu kawé ndax alquran bi ñewé minan nabi ulaika lisna anham allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina la ci tek ana bi anbiya way jalle siddiqone ñu ci top ta moy ñi deggal ñi leen deggal wax dañu daal bokuma so sonna aisha nak ginna ci ron yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa melni wasila la aw yon la ngir meuna tassare sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci jigen surtout li aljwal jigen surtout li aljwal jigen la ca meuna jaar ci buntam tassaro fofu rek la meuna jaar ndax ñen ñi ay mag lañ won ñaw gi ko yalla defal mom sonna ci ak yawute ak man ge mokal xam xam da fa mene hekmo bobu kep jarna mu nek ci rom yantam sallallahu alaihi wasallam ngir na sal dina ci ba taxna yantabi tag nako ndax aw tag fete wul kawni jël len sen genn walu dine ci jigen su xex ci khuzu shakra dinikum min hadhihi al humaira jël len sen xaju dine ci jigen su xex ci magi sahaba yi ci bari ci magi sahaba yi da na ñew di laaj sonna aisha benn benn ci atté yi nga xamni da leen di leunt ta muy yo aju ci mbirum jigen mu melni comme yaron nabi sallallahu alaihi wasallam denc gum denc sonna aisha mu toll ci juroom ñent at mom mu toll ci juroom fukki at mom yaron nabi sallallahu alaihi wasallam lolu amna ci jëlu bi ñu toll ni nga xamni ci bindikat yi tuba bi dañ koy dënd diko ñaawlu sax di wax ni légui manam goné wërt sey ak mag mu toll nonu di wax ay wax muy ñi ñu tuday mustasrikhon nga xam lool mu dañ koy graw di wax dal légui mag mom joom fukki dal di dem ci ab jank mom lolu du wërt na diko dakk waye amna benen mustasrikh bu ñu wax podji waxani mo leen tontu lamen tonto moy dafa ne aisha limuy don gone limuy don gone amon na ci ak ñaw ak yewute ak kawé go xamni kawé won ci modam ci gën ni nek dal legi ñu gisé ci ni ñun dañu am ay sukkandiku way moy alquran ak sunna yonent bi lañu yalla xol roy lañu ko légi donte amna par benet benati bindikat yo xamne buñu bindé sax seen morom mom bindikat mu melni ñoom mo leen di tontu ñun lolu suñu neeku ci li ñuy xol moy son haysa
ben walu dine ci ci mom dañ ko rajale ta lolou dafa laaj kon mu doon goné ndax mag dafa am yenen occupation yi nek ci mom yo xamantene mëna mokal mo deug du ko def lolou dafa melni budé fi ci biir yoonu mo dañu dënd ñu doxil woon rek la seyib la ha daan jël diko doxé da nañ gis mu jël goné go xamné bu ko mayé ñepp li ñaan ndax tuti way gu tuti waye fekk né amna sukkani ko ay bu ko sukkani ko ngir ginaaw yent na sam mom lañ may ku tollu juroom ñantat ma jaal sax juroom bennat lam bañ ko na ñu lo xamni waray kay la ci ñun pour ñu xamni jigen warisna warisna ko tala baye xel tut ci ay mbiram tel ko may ndax lepp li wala fi wax naan jigen du ta day raw legi te jigen li gëna wala ci mom moy mu nekk ci negu sey negu sey bu muy sey nak legi yow lañ lay ci tan lo yow mi koy may yow mi wayjuram moy na nga set fang koy duggal na doon ko xamni diinem doyna la ndax yantou sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ni jigen dañ ko tak ngir ñent ngir ngir attar wala ngir askan mom bok wala ngir alal dum am wala ngir diine dum am legi nak muñ la yow na nga fexé ba jappal borom diine legi yow mi di maye xala bi jigen bi xolal jël yefé safan ko boy may sa do boy may sa do yetam dess na may nit soxna ngir ni ta wax na ko rafet ak modou modou la mi ngi dem étalé ak ñoo dess na ko ko may ngir ni nangam waye nak sétal ka ëpp diine ndax lool mo ëpp mu bul xol personnalité bi bul xol alal dum am bul xol dara xolal di bo xasse xol lol nak ba joxe ko lolou mom bu amé joom ben at sama la nak lay soxla ndax yentou sansan bay ko jox mom mom ak yonent la nga xamné jangé na ci mom bam mëna wax ni dañ leen seen genn walu jini ci mom waye yow ni may wati nak lay xolal ki ngay may bu la doye ci ay jikko lu gëna gi tutu lu gëna tutu mo jëm wa war sa ko jangé ci jël gogu yentou sansan ma jël soxna soso mu tollu joom ben at dimuy jaxam mu tollu ci joom ñentat da lolu sax xagne am nañu historien yi bind diko dalé ci kaw yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dañ la lolu parce que juroom fu gatt nangam ngay jël am joom ñentat nangam nang waye ba fi mu toll ni mu ngi am ci biir société yi yu yess jamono bi toll ba fi mu toll ni aada la ci asiyen asiyen lolu at la ba tay ba nako tuti gisee mak ba fi mu toll ni ci tank europe lolu mo fa am lolu tabi ala ci espagne ak portugal ba bu yagguto ba ci boru amerique ba tay am na fa côté yo xamanteni ba fi ndol lolu ad la ci ñoo kon lolu mbir la mom yonante bi dafa lu ab jangale kat jangale ko ñu war ko ci roy legi fap xale bu jigen tel ko joxe ta kam koy joxe doon ko xamni bokko ko joxe bu mën ta jang ay jikko yo xamni man nako genné tassara ko ci biir société bi muy dund mom jigen ni lolou lu am solo la ma baye xel la dem ko roy kon son hay sama moy ki ci gënal doon ko ne mom kep sax la jël ci jang gannaawam la jël doomi omar bin khattab ni hafsa mom dafa amone borom keram ni faatu ci kharib uhud gannaaw ba mu aydaw ba aydaj jaxna la ko omar don garal abou bakkar beug mu danci ko xajna abou bakkar tontu ko mu garal ko usman beug mu jël ko gannaaw bo doom yonenta bi jëm yoron faato gëna bi mu ñëw ci ñenté wax ko ni ko man ko sama doom ji di wax ko yoron faatu ci xarab wax don na ci wax ak Abou Bakar don na ci wax ak Ousman yenté ñiko Hafsa ku gën Ousman dana ko denc Ousman it dana denc ku gën Hafsa dal di koy ñaanal bopam mom yenté bi sama dal koy denc dal di fab benen doom yi bu jigen bu ñu wax Ummu Kalsum may ko Ousman kon lool moy Hafsa ku gën Ousman dana ko jël Ousman dana am ku gën Hafsa kon lolu batay ñu xol rek gis ni moy relation degeural relation bi la am ci digënté entrepreneur ak sahaba yi ko dañ japp ni melni kon diiné li ñu wax politique dafa am baat bo xamni lamuy tek
arab bu ne siyasa siyasa limi tek moy doxine bu rafet wo meuna and ak nit ni dama bu ne ngay xol ni la encadrer qualité bi nga xamni woona na ni fi nga taxaw man na la fay wot dalale mbolem mission yi nga bëgg koku bokul ak ka nga xamni mbolo me ko baye ci fi waye bu ñepp baye ñu baye lolu bokku ni ci politique bu rafet ñu nga favorise la jël gi intervention bi jël doñu Abubakar jël doñu Omar ba noppi ginnaw bu mu fi joge ñu ñaar ñu wotuko wotu go xamni dara wote wo ci ak doxé bu ndan dox ku ne xamna ni bu fekke ni légui politique bu rafet amna lolu moy politique bu rafet ta mën ta ñak lu mëna dox tolo na ni légui biñu déné ba ni politique moy ay xam ak tapal ak naan moy projet yi xew lolu mom buñ fabé baat bi sax diko wër ci ku mel intervention day melni takal adaram lay tek waye fekk ne politique ci ñun buñ andé baat limi tek ci ara muy siyasa ta xewen bu rafet lay tek doxé bu rafet ta moy and ak nit ñi ci angir bu rafet wa xam lepp ak deug len kon doxine wo mu dox ci relation ba mu dox digent sama ñoni batay am jang la wara doon ci kilifa guñ mëna dox sa digent ak ci Allah do ndax lolu daf nañu dalen ko def fay len ko ci taxaw gi taxaw ci diine ji ak ñagu la ñor ak deggu guñ ci deggu sohna ci sa ca top muy juromel bi di as-sayyida ummu habiba ramla la ci do mi abou sofyan yenta bi bim koy denc mom tam fekkon na mu amon borom ka bu ñak ko borom ka mi bokon ci ñi gadda yon demon etiopie batay mom ummu habib mom mom tam dafa gadda yon and ak jëkërem jojo jëkër ji bam dene etiopie la dalon kele moko dal dafa dal di nasran mom tam bëggon sax soone ci top ko ci diine jojo waye mu bañ da mu ñu japp ci diine islam jojo ba jëkërëm jëjë mom ci diini na sanjé ci la faatu di yent bi xamé loolii nak la yabal ndaw Sénégal ci ni ko mo la batal ko na yasi yu ñaanal ko yent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ci ko ba tay loolu ku ne dina ci xamé ni dañ ci gogu yent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ci ko ku ne dina ci xamé ni ngamam gu deggu mu bëkk ko bëkk ko defal bëgg lam ñak mu fayé ko luko luko ko fatelo mo wara denc gi waye ku ñu xamné loolu du dencu banex du denc gi di dox digënt ñu tek nit ku ñu xamné ñaaral bay Abu Sufyan mi ko jël ci ñi gënal non yaron tabi sallallahu alayhi wasallam ci la bok batay doonam ju gëm gëm gu deggo non gu tal non borom këram nasra bëgg mu top ko ci mu gantal yaron tabi fay fay guñ fay soxna ci tak ko ñaaral bay denc jëm ko denc dana woyefal nonu gi doxone digëntem ak Abu Sufyan matay lolou bokku ni ci politique bu rafet comme non rek dañ ci jaar jaar yu gaaw xañna bu benené sax di ñak ñu bu leen doon tukati kenn par kenn ku ci ne dañ ci mëna waxtaan andi ay kenn andi ay ngeenelam waya lolou lepp nak ay jamono la ndax jamono ji mo yaatu wul dem waya dañ leen di andi degg mi ci am soxna Ummu Salama mo ci top Hind doomu Abi Umayya la oku ci ni gënuna ak ngëm ak jihad ci la bok ci ëpp ñu ëpp ak ngëm ëpp ci jihad ci jigeen ci la bok mo tam dafa gadda na and ak borom këram dem Éthiopie ngir di rawale ji diine ci lori Quraysh ci ñëk gëm la bok gënaaw bi yit mu gadda ñew Madina borom këram nak ñi ngi faato won ci xare bu wat mo tam yëne bi labat ko ngir dal ji ko lu yëne bi labat dañ ko mom sama Ummu Salama mom mu yëne man day magla tay borom njabot la tay dama fiir ñet yépp dajina ci man yanta bi ne ko budé mag gi mala mag budé njabot gi mom yalla ko warlo budé firangé dina ñaan yalla mu dindi ko ci yow dal ci ko lu yanta bi la wax dañ ko mom sama Ummu Salama mom mu yanta man day mag la tay borom njabot la tay dama fiir ñet yépp dajina ci man yanta bi ne ko budé mag gi mala mag budé njabot gi mom yalla ko warlo budé firangé dina ñaan yalla mu dindi ko ci yow koku mom tam buñ xolé da nañ xam li tax yalla nabi sallallahu alayhi wasallam denc ko moy seenu ngeum seen pass pass da dañ xol di len terale lolé mu len di jël koku mu len di jël ñu ñaar moy Zainabu bint Jahsh koku mom tam yalla nabi daf ko denc ngir aade jahil yu amon mu jublo yaq aade yoy pour taxawal di ndax Zainabu ab quraishiyya la manam ci wa quraishiyya la bokk
borom askan wu kawer doomu bajjanu yonante bi umayma bintu abdul muttalib mo hujur kon doom bajjanam zainabu zaid ibn harisa moko yor zaid ibn harisa kuna xamna iswaram ni dañ ko jappon jam biñ ko jappé nit ka ko jënd bi ñëwé khadija la ko joxon kado may ko khadija mom moko mayon yonte sans biñ ko maye yonte bi mu nek as ngoram diko liggéel ab dir ay wayjuram degg ñu ni seen dom jëñ jappon ci xare sangam kat degg nañ ñu ni ma nga makk bayam ak bayam bu ndaw war seen gelem ñew ci yonte bi biñ ñëwé makk biñ ko wax yonte bi dañ fay degg suñu dom mom lañ ñëw ni ngir jot ci ko yéen sa bëñu dana ko woo mu ñëw mu leen tànne ma boole lee nag moom ngeen dem ci lutul aljot bu ma tànnee ngeen bàyyi ko fa ñu dégg lool dànn ko lool gi xewl ndax jàpp nañ du tànn mukk ak njaam ci ay wayjur ñu woo zayd mu ñëw yenente bi ni ko xam nga ñii mu ñu ko waa xam naa leen ci sama bàyyi ki sama diw la mu ne ko dañuy ñëw di la jël si ma bëgg nag benn nga tànn leen mbaa ma tànn mbaa nga tànn ma bu leen tànnee da nga dem ci lul ak bay ak jotu su fekkee mën nga tànn ñu bàyyi la la wax dëgg kooka ni ko li ma xam ci yow ci jikko yoofat du ma tànn kenn ci sa kaw way jurée ni ko yow moos yow ak ndaam moo la gën a ni sa yooyu bëgg laa yóbbu waaye fekk ne booba nibu woon yi sax agseegut waaye jikko ji rafet ji mu xam ci yonte sama sam moo tax mu gënal ko ay yooyu loolu ma wax yonte bi jàpp ci loxam ñëw ba ci kaaba bi bay waaxoole si ñëpp teew mun leen maa ngi leen di seereloo ni zayd nii sama doom bés niki tey dana ma don ma di ko don barke boole ci biir njabatam te booba loolu dege noon adapté nit ñu bokk ci sa njabot ba booba dañ ko daan wooyee zayd ibn mohammed dañ ko daan wooyee noonu dañ koy wooyee ba aaday doomoo nit bi yàlla bëggee mu jeex léegi zaynabu bint jaxsi ñi nga xam ni dañ ko mayoon zayd mu fase ko ndax may gi biñ ko koy may zaynabu dafa gàntal ndax day jàpp ni comme ci waa Quraysh la bokk ci ñi gën a tedd ci jigéen ñi di sa yëkub jàm daan loolu ak manqué ci lay doon ci moom waaye fekk ni yàlla it ni digle dafa jublu nattu zaynab ba xam fu ak ngëmam toll ndax dina yi dafa ñëw nga dindi yooyu dindi ay xeebante ci askan ak yooyu yëpp dina dafa ñëw pour dindi ko kon danañ la nattu ba xam ndax la ngay watigatan wala bëri ci loolu la yonente bi ba yonente bi gaaralee zaynab ni ko dama maanaam dama laa bëgg a may sama doom yi ñuy wax zayd zaynabu lànk ni ko xel xalaat ko daal di am jom bu lool ngeen ni léegi moom fi mu bokk daal léegi ëppanti naag muy sëyeeku jàmm bi loolu amee ci la aaya alquran wàcc ni wa maa kaane li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al khiyaratu min amrihim waman yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina yàlla wàcce ay alquran ni yëllut ci benn jullit bu góor mbaa jullit bu jigéen bu yàlla attee akub yonentem ñuy tànnati seen tànnu bopp seen mbir ma waratuñ caa man dara ginnaa bu atub yàlla ñëwee ak yonente daal di nag comme mooy yàlla akub yonentem nag réer na réer bu réeri loolu mu waral zaynabu wàcc d' accord si ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu may ko zayd ibn harisa waaye may gépp nag teewut lu nekk ci ab xol ni dafa niixu ta faxas donte ak ngëmam jóone ko ci mu nango bañ a gàntal wax yàlla waaye teewut la ne woon ci biir moom caaxaan daf ko dindiwut léegi relation yi seen diggante neexut ndax buy wax ak moom wax ñu tàng lay wax ak moom di ko ayibal ci aw askan naa ko doon dara lu nangam nang ba zayd mënatu ko dékku mu fase ko mu ne mu waxtaan yonte bi waaye wax dëgg mënatuma ànd ak moom léegi fokk la ma koy fase bi mu ko fasee nag yàlla digal yonente bi mu war a dañ ci zaynab moom ngir yàq biddaa boobu bi ñu fi amoon ni muy biddaa doomoo nit def ko sa doom ba tax doo sa ñu dañ ci soxnaam biddaa boobu la yàlla jubloo yàq moo tax mu digal yonente bi mu dañ ci zaynabu ginnaa bu ko zayd ibn harisa te bàyyi zayd ibn mohammed dañ ko daan wax jamono boobu waaye même yonente bi sax bi ko yàlla digalee loolu am na ci problème parce que ci nite ñi rek xalaat na ni naafeq yi loolu lañ ko wax bu ko defee yàlla digal na ko mu denc ko waaye coll réeri mën na ci judda ndax dinañ ko dina ñàq ab daram ci ni mohammed denc na doom soxna si doom
lolu mo waral ay alquran bi wacc na ni koy yalla yonte ni ko wa taksha nasa wallahu ahaqqu an taksha ani ragal ni wa yalla gane ya ci ragal dat ni fala ma qada zaidun minha wa taram zawajnakaha likay la yakuna halal lilmu'minina harajan fi azwaji adiyaihim iza qada minha wa taram diga ay bobu kon liko sabab moy gina bu ko yalla jox digalul dañ ci soona ci xalaat bim ci am ci nit ñi dañ dal ci kaw mo wax mo ray di wacc yonte bi xamone zainab bint jass dir bu ak ngonam doom bajanam ta zainab yonente be ko gënal ay bëtam niko wala fi wax bu ko bëgona dañ ci ngir ak taxel baba na bu yag la ko don def bam doone ko kon li ko xol da nga gis hikma bi tax mu denc ko mom tam la xamni do problème taxé li nga xamni tane may am ci digënté ak lu ci nek hikma ta muy aday doomi adaptable dal la yent bi jibbi la yalla jibbi yak fofu motam mu digel ko mu denc ko fofé la dina dina la ay alquran wacc woné ni ngay fad'uhum li abaihim huwa aqsatu 'inda allah fa illam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fid din wa alaykum boba lañ baye wax zaid ibn muhammad di wax zaid ibn haris ni nga xamné kon seen sougal ñu nekk yeen waye bu leen wéra ci kan kaje top moy juwayriya bintul haris ibn adi al-mirar koku moy juroom ñettal mom tam mu melni bu ko yonent bi denc djublo nam mu xoli ay mbokam ci islam rek mo tax mu denc ko ak liberté gi ñakkon mu jox len ko ndax juwayriya ci bani mustalakh la bok yahudi ñu dañ wax bani mustalakh ñom waxon nañ ci l'histoire ci ginaaw dañu dajalo won bëgg xex ci yonent am sansam seen kilifa lañ wax al haris ibn abi dirar moko jitté bi yonent bi déggé gëstu ba xam ni ngay wañu bëgg ñu xex ak mom mu jëkënte ak ñom dëkk leen dal ci seen kaw bam dal ci seen kaw dakk leen japp ñen ñu ray leen ñu suñu japp ni ci lu bari ci ay goor ak jigen ak xalé jëlé fa alal ci bari bari bu jigen ñu japp nak djoweriya mu don kilifa bani mustaraq bu djoweriya dom la djapale ko ci ni ko djapale bay sedele mu tabbi ci cieurup kenn ci julli ci mu jottu mu beug jotto koko ni ko legi na la jox nangam ta gore bi koko d'accord rek mom ci lolu mu ñew ci yenen tabi sallallahu alaihi wasallam ko ya rasulullah man may djoweriya bintul haris ibn abi dirar sayyidu qawmihi niko lima dal ci bala ompula mu yalla natna dama dugg ci ak ndiam legi nak dama dugg ci cieurup sabit ibn qais moma yelif dama joto ak mom nak ma beug nga dimbali ma ci joto gi may joto ak fofu hikma bi yantu bi fayna fi ci bani mustalah nak comme ay dekk ndole dugal na ngir xassay mom normal mu dal ci sen kaw ba gagne den ba jappu len ay jam waye tagna na ci hikma ndax dañu bokku ci arab yi gënon tedd ay askan ñom bari mustaraq bo xam nga ñeen japp seen goor ñepp ak seen jigen mbolam tan nga japp leen def leen ay jaan dama doon lu diis ci bakkan yi surtout bakkan yi nga xamne ay bañ kat lañ tay lool mëna andi problème socialiste lu graawé dem ci biir société bi ñu dar mu doon ab yeg bi ñu yeg ñu waxal lu mëna ko andi fofu la hikma bi yanta bi fay ci ñu ci doxé parce que doxé moy dafa wax juwayriya ni ko ndax bëggu lu gën lool lu gën ma dina dimbalé ngay dem di jox mu ko lool lu doon yow yent yalla mu ko mëna la fayal sa bor ta denc la lu ka lool ngay xewal lool da ñu ko lool ko d'accord na ci baax baax bu yent bi fayé bu ko fayalé bor bi dal di koy denc bu xibaar bi xibaar bi tasaro ci jëw jëlé ñu yent bi denc na juwayriya bintul haris jëlé ci seen xel mo leen jox ni goray yonante bi ñu la fay jam kenn ku na daldi ñu bari ñu ngi ci am nga xamni kon hikma la doxé fofu mo metu sans ni ku sax di wote di wax ben baat waye nak ginaaw denc na duwer ya rek ñu ni ñi kat goray yonante bi ta goray yonante bi ñu leen jam ba bolo lañ ci daldi goral ñepp lañ leen goral dara ma tax sama haysu di wax ni musuma gis jigen ji ëpp barké jigen ji muy duwer ya ndax bi ko yonte bi dencé bi taxna ñu
goral ci mbolam bañu mustaraf ñu yor ñep lañu goral ci sababu lañu jégué yottu dëñ ci mu ne ñu jang jigen ñu ko upp barki ci wakal ndal musmo wol son haay sa séral joy yéma ñu ñu ñent moy safiya bint hayy ibn akhtab batay mom tam bayam mo doon kilifa ak bani nadir ci bani israël la bokk dañu ray jëkëram ci xarit khaybar dañ ko ray yonte bu woko mom safiya mom dim ko andi ko nak ne continue ci sedine mom dum la ci force waye nak bu fekke ni tan nga yalla ko yonentem ma fetele la sama bop mu ne ko tan na yalla ak yonentem dum waxe lol yonentem dal dikoy gorel dal dikoy denc matay lolou teranga juko yalla teral la mu denc teranga juko yonentem bi djublo teral la ci denc dim ko denc ngir ngam ko ka jottof moy ay sayyida maymuna bintul haris al hilaliya mom moy ki yonent bi ñu ko dañ ci legi yonent bi gënaaw fukk ñoo ñi juroom khadija nga fa faat juroom ñent la fi bay xajna fukk ben la wax jëg bi xajna dañ ma ci bolé mariya khatiya mariya mom ab jabeer la bu yonent sama sama yoram mo jox doom ji ñu wax ibrahim ibrahim mom dafa tela faatu ci ak banu la faatu am na dañu jëdal bu ñu wax rayhana bin sayyid al khulafiyya ci bani khulafiyya la bokk mom tam ñoo ñu ci ay jëmeeram lañu bokk yent bi nak doom yepp khadija mo len jur ba dess ibrahim doom yi moy qasim ak tayyib ak tahir ya xana la len tayyib mom mo len waye mutuduna abdullah ni diko waye tayyib ñet ñu goor ñu la ak ibrahim ñentel la legi zainab ak ruqayya ak umu kasum ñu jigen ñu ñep nak bu do goor ñu mom ñu ñep ci seen mo len faatu jigen ñi nak ñom ñep dem nañ ba mag ba dencees leen kon loolu ab dars la ci soxnay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye rek ñu jublu cee jàng rek ñi cër bu góor am ci diine ji jigéen am na ko ci ndax ajnaa léegi ñaari siddiqatu muy asiya ak sayyidatu maryama siddiqa yit wax naa ni bu martaba nubuwa jàllee moo ci topp wax yàlla nee na ulaika lisina anham allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina kon jigéen cir bu yonente bu jàllee yonente mooy li gën a kawe bu jàllee rek cir ba ci sisaat jigéen mën na ko doon comme ni ko gouvernement doon ni Aboubacar doon siddiq noonu la Maryama doon siddiqa léegi mu doon lool dañ cee jublu xam ne rek ni cir bu góor am ci diine jigéen mën na ko ca am li nga xam ne li ñu dund si jamono léegi bii mooy cër bu fi góor am ci wàllu adduna gis nañ jigéen am ko ndax bu fekkee adduna bi am na fi ay buur yu jigéen muy buuru Angleterre am na fi ay président yu jigéen am na ay premier ministre yu góor am yu jigéen nga xam ni cër buñ fi gis ci jamono yi léegi jii góor am ko rek gis nañ jigéen am ko kon léegi loolu war naa mën a pousse jigéen ci mu góor-góor ni ci côté yëpp te ñi ma tuddee soxna yonte sa sam wax ni war nañu mën a doon ay roytef si jigéen ba jigéen xam ne li nga war na ko mën a doon am nañu ko dund am nañu ko dund am na ku ñuy wax rabia al adawiya ku yéemu la woon ci wàllu tasawuf daanaka ñaari at la soobu àgg ak gu wóor bu fële ñu dafay bàyyi ko di ko siyaare si léegi ci sahaaba yi it am na ci jigéen ñooñu xaj na lépp lu mën a leer ci jataay bi waaye am na ci ñu xamante ne ay misaal yu yéene lañ ndax am na ci jenn jigéen joo xam ni doomam dafa wéradi bi mu wéradee ba noppalu ci ay loxom borom këram génnoon bi borom kër bi ñëwee mu andil ko reer mu reer mu daal di dem waaj na mu daan waajee ba jekk ñëw jege borom këram ba mu jaxasoo ak ñun gannaaw bi mu xam mu ni ko mu xamal ko ni ko xale bi kat daa noppalu mu ni ko mun mu ko wax mu ne ko dama doon bañ ngay am benn jafe-jafe mbaa nga waroon a reer ci réew mbaa nga waroon def dara dem léegi ba mu xëyee wax ko yonente bi nettalee ko ko noonu yonente bi ni leen baarakallahu fii laylatikuma yàlla leen yàlla barkee la seen guddi ba ginnaaw bi lañ ca ay doom juddoo yoo xam ne ñëpp ay borom barke la loolu am nañ ci ay tegtal yu bare bare yoo xamante ne ñu mel noonu la ñu doon ci sahaaba yi ay melo yu demee noonu kon loolu
ñu dëgg ci rek taxaway bi jigen wara taxaw ci walu yépp bu lay ci séré yi nga xamné nak ñu bokul ci diiné ji dañ ko séré yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci andi ben séré bu ben philosophe bi ñu wax waldi warant séré ko dafa xana buñ xol bu fekké réw nit ki dal bu fekké réw nit ki ñu koy xol ci jaxé jum jaxé tal ci aduna mohammed ko ko gëna réy ci niti niti histoire musam ndax mustafa bi nga xamni manam mo bi nga xamanteni ci la arab yi tollu won ci ak arrière ak fi mu leen pousse yob muy ci walu roh walu jikko walu ak nité famu leen ci yob wax na ne buñ doon dox ñunni at ma mu ngeen dox dañu ko dox buñ ni at mu yobulen fi ci dir nafa gata ñet mu ne bu fekkene dañuy xol nit ki rew gum reej jeex jum def ci aduna rek kon yantene ken fetu ko ci walu kawé am lu wax la martin ben adib la adib bu dekk france la martin wax na ni bu fekkene hedef buré ak simple ak yoon wi nga jaar pour am ko ak resultat yu reey ak resultat yu mag bu fekkene lolu moy ñetti xiyass yi ñuy xiyassé pour xol matuk nit dal kon mohammed kenn duko mëna comparer kenn ci kaw suuf ndax hedef bu reey ñu yoon yi jaar pour taxaw ko simple na te resultat yu reey mu ne bu fekkene ñetti yoy moy yi ñuy jaar pour xolé ci nitu ñu rek kon ku gëna reey mohammed dama wax ni amu ci kaw suuf dal ndax ñu fi gisoon ñu gëna reey ci ñu fi jaar ci misé soirée mo ñoo xamni dañu gënné ay ganaay xex bal way fi fekkon ni sansé ko buñ ko sansé taxawal fi melni as ngor ngor soso mëna am balay fi joggé ñoom seen jëm bop ngor ga tassaro wat yalante bi lay gis mu ñew soppi ay nit ay million nit yu bokul ci kaw suuf bokku ñu aw xet bokku ñu lak wu ñu lak bokku ñu ay bokku ñu ay yeg yeg ak jibril waye mu soppi ñepp tak leen ci genn bu mu jaar ci wenn yoon mu tek ko ci kaw benn téré bo xamne téré bo araf wu ci ne Allah la martin moko wax araf wu ci ne luwala wax ni fi jamu xiram tollu won ci xel xoli arab yi mu di ak ni mu ko dindé ci seen xol bam set di philosophe bi di muhadir bi di ab yonent di musharriya di ki nga xam ne bu xeex jotee mooy sunu bu ko jiitu di génne xalaat yi maanaam mu ni buñ xoolee ci xiyaasukaay yi xiyaas yépp daal yi ñuy xiyaasee nit ku réy képp daal muhammad kenn du mën a indi ko koy comparé ci kaw suuf loolu ab yéefar bi ñuy wax la martin moo ko seere ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy li ñu doon ñambaas ci mujjug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir àggale ko histoire bi ma jëlas nag xam naa comme xilaafa gi ak benn saaba la xam naa juróom benn fukki saaba yu ñu cuqet wax seeni jikko te kenn ku ci ne dafay représenté junni nit ak nangami junni nit ya nga xamante ne ñoo toppal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp sax kenn du ko mën a nett waaye danañ ci am ñuñ cuqati ñoo xamante ne lañ cay jublu lépp rek mooy am jàngale ndax aduna histoire dafa doon loo xam ni dafa mënt ñàkk ci dundu doomu adama bi ndax alquran sax daf ñoo junju ni nu daf ñoo digal ni nu nañu dox ci kaw suuf di xool bu jóg ñu jaaroon barab sangam fañ mu jël fa siiroo fi ardi fan soro li mu tekk mooy dem dox ci kaw suuf di xool yoon sangam yi ka ci jaaroon jàll boo ci jaaree da nga jàll yoon sangam yi ñi ci jaaroon dañoo kalewu ci diggante boo ci jaaree da nga kalewu kon espoir dañ koy jàng ngir loolu ak boo demee ak sax ngay dox nag saa boo demee ba gag gestu sa ginnaaw xool mën a gàggante ko ci la nga weesoon ci ginnaaw bu dee nag ñëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi mu àndaloon nga xam ne boo leen yar ñu doxe ko ñooñu moom julit bu ne jamono bu ne rek dafa war a teewal dafa du leen war a teewal ci kanamam ngir mu doon waxuma la sax mu doon am jàng ñi waaye daf ko war di dund leen war a indi ci kanam di ko dund loolu mooy waral mooy tax lii ab julit bëgg a taxawal mu mën ko taxawal ak jamono ju mën a doon ndax buñ xoolee ci jamono bi ñu toll julit yi mat milliard bu tegal léegi yéefar yi la ca des lépp lu doo doon ay nit ñi jaxase ñu bokk ñii ay jàmmkat xel nag ñii gëmuñ dara ñii gëm nañ diine chrétien ñii gëm diine yahood te teewut nos bi nekkul ci loxo julit yi jamono bu ne rek ñun dañuy nose dañu pouse dañu jàllale dañu yoon fi ñu war a jaar
lolu war nañu xolaat sun bop dañu xolaat sun bop moy dafa melni organiser wu gi sahaba yi defam ak takto gën defam ak niñu andal ak niñu dan xolé alquran ben point bu wax bu ñu jëm ko dund mu dal jëf ñu ñi jëf lolu mo ñu manké ta jamono bu ne war nañu xol ñu ko motlé sun jëm bop naka nonu sëriñ bi bu ñëw moy sëriñ tuba mi ñu andal bu ñëw jëm ni lolu da andi wat mo ñu lim leen dal wax moy def leen sahaba yonent bi yu seen bay lu ñeen dag rek dañu ñu ko upp ta mu ñu nañ ko ba taxaw li ñu taxaw da lañ dégg ci ay bi nga xamni dafa wax soxna yonent bi sallam ndax yonent bi soxnam dëgg la ci naqal naqal yoy ci lañ dandul and ko mom yonent bi sallam waye ben bis nak xalaat nañ ci seen dim bop ni lañ ñun dal nek bi nek yonent bi ba nopi ci danaka ko day lu bax ak dund bu bax amu ci dara lool war nañ ko di jënd bañ ñëw jàmbat ko yëndu sansam yëndu bi lam leen fay moy dina gaday lu mat danaka lu jégué ñaar wër ba ay alxan wacc bi ay alxan wacce ni yëndu bi waxal sa wa kër ñi ni leen bu fekké ni dañu na bëgg aduna kep lu ñu na bëgg dund bu aduna kullu aswajika in kuntum tuturuna alhayata ad-dunya wa sinata fa ta'alaina umatti'akunna wa usaffihkunna sarahan jamila bu fekké ni aduna ak taarub aduna kep ñu bëgg ñi leen ma fasina bay leen ngeen jëgëndam wa in kunna turina allah wa rasulahu wa dar al-akhirah fa la ahad la musnad min kunna ajra azim bu fekke nak yalla ak ak yonenten ak bispe ak ele ngeen beug nak yalla xarol na len fa lu reere ay ma bu mu wacce yent len wa kan par kan hayso la jekko ni fa ma ngi leen wax lo xamni buguma nga gaawat dañ ci tay lu waxtan ci ak saxal dem ci signal yo ñu waxtan ni la ma yalla wax ni ko xam li la mu ni ko li la waxtan ay sama ñaar yo man nga xamane yalla yent la tan al bispe bu wa kan wax ko ko tan la hayso tan tan non la len kenn kan ban jax ñom ñep legi kon ni degg ci ni kon yoon yalla dem du neex ni lo xamanteni legi day nanni ak lam boy wan ba mu don do tata dede lu nakari kat la wara dal wax nañ ni wi nat la ni seyb laat waxon nako wa karam ni len dépasse bi ngeen di waxe na ngeen xamni yefaluma damay dundal don seyb ak seyntouba ñepp ci lool lañu dund moy ni dañuy dundal waye yefal parce que aduna taxulena ko yonante bi mi taxawal lim taxawal ko xamone nim sampale won ci abdul nga xam li fa ndalal ay dar lay don ni jaxase yin fab ay xadeeli tanama do ko ci bir mo non payas bo wax ni ben bes sonna ci lam na mbaaji mi ñaar yoon gëne dal ni dafa xawa waw bu upp wa yant bu ñëw dal nañ ko dal na mer ñoom ñu dekkon ci neegi ban tabaxi ban dañu tabaxalon legi ñu ya nga xamantene mo dal upp neegi ay dar dal gi lam dal dal man dund bu simple bo bu ndal mom sonna ay sa wax na ni wa kër yoon ci ni musu ñu reg lima ñett ñaari fan ñu reg ko ci mburu mu defal dal neena musa dama dama ci dundu takhassuf ci lañ dan dundu legi nak dulen bu nekkul waral delu ci lolu xam ko xam ni aduna da wara metti wata neex ba ci sofi di fanane julli di noten bakkan ci fanane julli di yendo wor lolu lepp lañ ci jublu moy pour wone bi aduna neexut manam sa bo jele aw neexit bëc ci dox rek legi yaangi dox ci erreur ndax dundu lu wer seigne bassir wax na ni seigne mag bi ci ak mu def amna ben mourid bo xam da lan defal jundjar ni ko andil ni ko ane ñaari fan ñetti fan ba ñu ko ane seigne bi ni nañ ko delo ngir damay bañ sama bakkan lay bañ mu tam ko te aduna da wor muy ta baba bi muy wax lol li bu bëggone ay bañ koy jundjar da nako manam waye jamono bu ne becc ak bu jam ni ngey baye xel wu wara jik aduna ba tax na du ko nax mu ko ci aduna lol nak jundit bu bëgg dal ci ak jël wala mourid bu bëgg dal ci ciosan la nga xamantene mom la seigne tuba andiwon fokk muy baye xel yoy diko xam di ci jëm kenn katna kon legi lolu ak taxaw kay la ñu taxaw fofu ba benena yeneen gestu yuñ ci gestu ci walu ko sahaba yi ak deggel li nga xamanteni manam serigne touba degg na ko yentou sansam ba melni kuko dan tuddu lepp bu soor yalla nañ ci def ay waxtaan di nuyu bokk yep nañ leen sant leen gëram di ñaan yalla mu defal na ak degg ak top ak jariñu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.